di len sante di len bir di len wax ne jere ngeen jeuf contane nañ kay lay wax you know because depuis bum doré biñ doré affaire bi num jaxé ni yeen ñep yeen ngeen ñoo di ci tew ñun ñep ñoko gisandor ñoko degandor you know man neeku mo won ci bir ma ngi don jabanté di dem di ñoo di liyenté affaire yi ndox ak yoy nonu pour ñi nga xamné ñoy taxaw ci biti ak yoy nonu ak ñom parents yi seen bopa sax luma ci am pour wax rek moy man mom I am really disappointed from the judiciary number 1 ki nek ci ko besi souf from president adama baro ak kep ko xamne rek yow bok nga ci nek nga ci nguur geek ñep la am I am so disappointed you know wallahi because man munuma understand li mo nek lan li mo nek ban façon play you know because ñun ñep gis nañ lan la seyna bu mbay di nek di def or whatever ñom ñu nga xamne ñom ñoo tolu ci li ni ñoo door li ni ba li ni jaxaso def lu neega gis nañ gambians ya ngey gene ci dama bëgg gaay ñu xamne gambians dañ paré pour taxaw fo justice nañ bay di play ak ñun because gis nga ñi taxaw fele ne ñu ngi mermer yo xamne man duma stop ken si doing anything that they want to do luma len di wax rek man nañ ma ci gene awma dara pour def ak lolu kep akuy def lu mbuga def duma ko ayé because ñu ngi sétane lo xamné ci biir deuk bi amul justice loi neeku fi té dara taxawul fi diga neeku ci biir deuk bi ni té président adama baro ma ko wax né su féké né diga mo jité deuk bi na taxaw mu wass deuk bi because you cannot say né yow as a président da nga rahasal loxo ci affaire judiciaire one can do it mun na ko def bu ngi ko waxé because gambien ci ñoo mel nonu da nga nekk di wax dara yow as a président or leader ñu né dafa bëgga nekk dictator but when this thing like bu aga ci this level yow président bi you have to put your voice there you have to do actions you have you like make sure nga def dara ci kaw li because president bi mu ngi silent ken degut waxam dañu tok ñu ne ñu gëné nañu government gëné na statement gëné whatever we ñu niru ñolu luñ nit moy nañu wax ndax bop dafa def na bop deful su bokké xalé bi gor bi deful dañ ko bay mu dem topato soxlam ñun ñep gis nañ Seynabou Mbaye yefi yawate yum nekk di def yow ki xalé bi yobu na xalé bi deena ah yi ki police sax yalla yap ba paré police tamit sax doore yoré mëna understand because yow yaangi yobu xalé bi deena yow indi xalé bi ngay tuwisan ton police lolu number 1 offense la yifi yabaté la ah yow indi ton police def sen effort def sen djégo try level best ba paré dem link ak interpol gambie sénégal gambien ci interpol gambie link ak sénégal ñoñu tamit nga len di traumatise di len tuwisan ton légui ñu dem ba indi la gambie tamit lu ken xamu ken mënu ta understand fan la bopa bi ak gën bi nekké with the so called activity nga xamné ñeena ñi nekk nañ loya yo xamné moy lolu it's just really crazy man ah nañu wat dara doomi jaamur bi nañ ko baye mu dem fili xalé jigen yu fa nek ak goor ñu ngay joy yu metti lolu metti nañu try ñu wañu dara te president adama baro ma ko wax ne man sa dom de man fa jaaj I'm really disappointed because li mu wara yobo to this level dama xamul lan lañ bëgga because they are trying to traumatize ñun because problem bi taxna every individual in this country who knows about it is traumatized mo xam security la mo xam ku munta nek ñepp traumatized because li daf leen jaaxal ku nek bop dem nañu ne xol leen ñu ngi taxaw waye so gisee ñu taxaw dañ bëgga jaama ci dika bi naka la jaama ci amé ñom suñu ñom mi nga xamné ñoy doxal loi bindal loi ba paré nekkun di follow loi how do you expect ñun ñu follow loi xala yaangi taxaw fi nak luñu paré rek man ma wax leen ko nak xawma kan mo fi nekk live nako president adama borow setan xala yaangi ni la taxaw fi la amna ñu nekk mayel tout té duma ayé kenn su leen nexé ñu réñu ñun ñëpp boole ñu réñu ñun ñëpp we are ready for anything nañ taxaw ñu wañu diga yow nak nga biné loi and you don't respect your loi your own self you respect your loi nga bëgg ñu respect loi is something really sad man xam nga yi do ko dé mëna wax ci kanami youth because when they see you get mad rek ñom tam they get mad they are crying there nañu wax dara su féké bop dafa def nañ ko charge mu dem ñu tida ko exactly su féké defut nañ ko baye xalé bu goor bi mu dem li is totally unjust man ñun mënu ñoo andal li dé té su féké né président arabo dafa bëgg dëkk bi dem ci dal na jog mu wax wala mu def actions mu wax ñi ñu liggéey seen liggéey because li su doon yaaya jamme tay ndeysaan babeli man sax li rek motax man nako man ko akene son yaaya jamme la man mi di wax yi way li rek tax man nako li rek tax man nako because li nonsense yi du ko jëlal ken ñom amuñ won doole tay bu fi yaaya jamme neko ñom ñi yeb ken amu ton doole yaaya jamme su waxe ben rek daf tañ ko def way fi ñi sa dañ dey disrespect president bi ñi dañ yeb president bi sax ci bopam because how can you do this to someone ko xamne legi holal gambia nak lañu gëné ci xalé bu ndaw bi ni kessam It's something very sad man I am not happy at all kontanuma dara jeegen def why binde for the number amenay yaro amenay can you explain a little bit minke da konoto ko ye do man din dim mo la rek bari ci lal besi ya kan dem ni ani mbere ya lo ñun dol la ñun dol fa nana do ko wati ndol ka te di dunya la min be keri nda yo okay meme bi je nga media be konto contenta until we are from Tamba Sansa number 1 bob is our family afama is our brother left amena ala right ay soto
contanta media min benata jam yo andu ko min keta kesi adjointal be menno ma wolo mala toñati kambiya ding be jinyu ko samba pisila be menno ma don toñani mboda manneno ma toñay sabati be mu gambiya dinglet wuluta jam wuluta jam ila right nyanta soto le yale e fini wandi ya il a raiti sa sur noje so koy fanga la banko so ni ngoko ni kayen tebe mem fula gambia ding be alim be pesen so nga bula luwa noma mbebe men noma wala mu tonya nyinti ay sabati ha ndila moli de feel bad moli kumbota but it's not a problem a joy men date is not too far from ndwa for October on the 5th so almost 2 months taru fana manjam no lungu sita fana mba jelale so dam man mo alinga patient so ñoy do media le alikana kamfa let's have peace okay mbé mu ñum banko dinglé mo mondi bi la right so la jall ni la right tiña mbé lola toña no man men keta bop la na hapunta any gambian citizen la we all will stand for the right so decide alinga peace ñinta man di do mo mondi bi jang ñu officially ndel la uniform lu bela any gambian citizen isini uniform do no le so what is important ali nga toña ñin ta man di do so that's it meet as wo ko no say bobu la kesi kay on the 5th we can meet here so again. Do you think on the 5th okay. October bob is going to be given a very good answer or very bad my bro I cannot answer that but let's see that day okay let's see that day that day we all come with the peace okay I thank you everyone okay I thank you everyone statement what happened inside the court well anyway mang forward ci bir fekel na ruling bi and ruling bi nek surprise ci man kamona ne djot bi di sentil la mu wax rek because so le baye ya jeho na ruling bi nek high court batay dafa start position am bu and xamna ne dul nek surprise ci man bo luma fokk moy di adjournment bi for almost 3 months dafa yaga for my leg jot na leg di fast track case bo batay luma de waxe moy we need a proper reform dama feel like ne a bill case warna muna rape case warna muna bail bo niki mu lako baye ci prison for almost 2 years ngay jabante court at my team and lo woni ko bo ci so hole economic crime ngi am bail kene ni ko xamni dafa jël alle rew mi lek ko alle bu te warna muna bo de ko la jël am ay laftan da am ka ligay yoni ko ci walu case on ci ñewé ko de ko ñu so fagna ne legone mo xalat loss ni ko gis ne woné muna ko ya the biggest failure is government or body cooler than government reform la gay wax nga fi ci and mo la gado campagne de dafa am loi pour nek ci rew mi fi ci ndele rew mi loi nek ko change ñu gis moy benen loi la gay change moy bal modé sur moy di age limit just what individual la ko tay am dara am change ci rew mi and li nekum mbiri bo ret li tay mu na dal tetu jamu dal kenen kenen ken waxut ne warun dole jigen jigen dañu wara dole dole bi tam ci dole ci diga ko ni mu dem rek ne tumal nit ne waaw daf ma reeb rek da politique tiaj ko di bi fay bi ko ko di remind war nga amuna strong evidence bala nga remind ki to may tu because tam case bi war ko ni 6 mois war na amuna def sa ruli ko djot bi du ñu behave mu xam na ne di bidé fakk na ne high time lawyer bo bi tam taxaw bu baax gis na tam because tam su nekk na nga accept ne xalé bi bu nekké coma in danger brought up why is the absence of the lawyer bo ñu amu transfer ko ñu teena xel whatever the outcome wala gëna ñu bari day ko ñu jappalé ñu dafa leer ko ci nek transfer da nga bëgga yëp jaar ci yoon comme na ñu jël plot ci xalé bi lawyer bo warna mëna taxaw ak state ak ay witness ko ñu ëlé ko té wax xamné lu gëna xamné di xew ko da nga dé ba légui nge jamate do jog ba legi fim taxaw la taxaw du surprise man si lu ñu def tay MC ñu déru lacce la depuis demba ak tay lan nga fogné a DA de mécanique that a put in place li nga xamné comme war ko na xew skon wa xam nga right now man dama feel like sa ni ku nek am nga right as a gambier pour nga mes court even the journalist wone ne mëna xala ko ngeen koba def coverage because yeen dañu wara té askan ni xam ni xew ci réew mi bo su ne wara dinaay bu leen dugg ci biir tam lu correct because tay ñu bari tay du mo ci dé am wax yi nga xamné tam ki di wax fi lu ko da waral moy joxul access de journalist bu ñu mëna am ñu bu so xam ni mu ngi xew ci biir court bi tay yeen bari tay duggal ci biir job bi defé job menam bi féké wulén and lu féré rok boy influence ñene ko wara gëni jox ko gambians ñu understand kenn du nekk ci ci wayen kay ma xalam fa wara nekk ñu nekk ci lèr té yeen am liggéey bop fogg na journaliste té liggéey bi no bul la nga amé waru ko chaahané so luma fogg moy war nañ li war na mëna ñaka ñen mëk solo tam ko ko dum bu reuy nga amé ko ñu duggal ci duga fa
ñu am place bi dañ fa def jonne ci nek fa ñu mëna ko information ñu mo dem bolé ay ci information bu am kër du nek ci lëndëm yëb bi dafa fa dafa tal bi dafa leer because case bi c'est national concern right now rombana what individual but pick up yëp dégg ni fo so dem ci banté bay ci marché yi lu nek case bi ñu waxtane so comme case bi é nga xam ni légui dañ dé wax né li nek affaire politique so bi gisé intitiar nga xam ni li politique la wala li gis biom politics so wala tay ñu fi nek yépp ben di ñu parti la fi gay nek su nekkon politique la won tay duma ñëw fi because tay ñu xam né bokk ré bu parti dugo mom responsible respon bour bi wala ba tay man dama duma dé gis moy gambé la dé gis tay bop victime la élég man mëna nek victime kenen kenen mëna nek victime so ñu wara xé pour gis né loi bonne ay ñu ci réew mi judiciaire bi tam sonal ñom leen yaakar damage de war am trop ci ñom whatever ñu ko def dafa jaar ci yoon ele ken ko xamé di nga ko comfortable di nga do olu sa judiciaire bi nek fu fay yub court digal na fa fe bo suñu gisé tam nge xawa jaar ci xasu yi dafa ragal lo ñu bari wa tay jott bi nge wolé wa de melni nit bi am ngeen famille pour fil wala ku nek xamna sa ma sa rôle so gëte ñi ñoo fi tay so solidarité la and right now bu ñu door di génné ci ñoo ñoo ci court bi gis nañ change ngi am bari because code bi ken ñu faté won né mbiri code li warna mu la jëb yaga bo tiyé bob xalé mu amé dom rek defal DNA test bi addi alistair from there kon ciow bi jëna fu nekkan yi bo ya nga ko distract fo xamni yow up to leg ci bir case bi nga né wa li nga wara nga solo DNA test bu after all bo ci sévin ci evidence ak sévin ci taxaw ni ci bop nga amé lo nga wara doré bo tay time bi jëna so luma gis like moy is high time you know together pour gis né reform fiñ soxla lu way bo nekk ci lu gay wax lu la gay campagne lu way bo nekk ci rew mi lu way bo ñu gëné ko yaga na ko hé ba légui na gamé ci yaga do constant dou MC est-ce que am nga yaakar né next citizen ya dinen goul case bi wa xam nga nitine dem ba tay am ko fuñu jaar ak defense jaar bop ak loyem ga ak defense fuñu jaar mu jël ñu few months time bala ruul di am wala am nañu yaakar bi di bop bi ñam di fi sobo yaar han bi mo problem non non lañ ko wone thank you so much MC jërëjëf thank you